yéen mbokk yi nekk ci Xuraasul Iraada yëpp ñoo ngi leen di nuyu. tey moom damaa ñëw ba ci biir jàkka ji ma toog fi néeg yàlla door a wax ndax li may wax sax wax ko ci sama néeg doyatuma. noo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di siyaar ñëpp. Sëriñ Abdul Baaxi yow Abdul Baaxi nga tudd. Abdul Baaxi mooy jaamab ki fiy des. sëriñ bi daa bëgg a yàllaal sëñ Tuubaa te sëñ yàlla desu te sëñ Tuubaa desu fii. yow sa tur bi rek moo weddi lépp lu ñuy wax. yàlla mooy xadiimu mooy Baaxi. yaa ngi tudd Abdul Baaxi. xelaatal bu baax ci sa tur bi ak ki ngay jaamu tem di sa yàlla. ndax bokk na ci xel sa yàlla jooju xëy ñu yenu ko dem suuli. loolu du xelaat. ñun daal li nu xam te xam ko mooy te loolu Sëñ Tuubaa lañ ko xamee te mënuñu koo jéggi di jàll dem ci leneen. yàlla daal mooy yàlla yonent bi moo di yonent Sëñ Bàmba mooy xaadimu rasuul di jaamab yàlla comme jaam ñëpp te mënewul gënewul kenn lenn lu may nangoo doon ab jaam te man ñëpp ci jaamu. ñun daal foofu lañ mën a yem mënuñu koo weesu. ñàkk am ak njàmbur ñàkk respect ci doomu aadama yi munta wees. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcc ne yàllaa ko yónni ne jaamam la. jóge fi Abubakar ibnu Sidna Abubakar Siddiq toog ibnu Abi Xuhaafa di jaamab yàlla ba jóge fi Sidna Umar ibnu Xattaab toog di jaamab yàlla ba jóge fi Sidna Usmaan ibnu Affaan toog di jaamab yàlla ba jóge fi Sidna Ali ibnu Abi Taalib toog di jaamab yàlla ba jóge fi ñoom imam Sura Saxteeg ñoom Busral Xaafeeg ñoom imam Junaydeeg ñoom imaamul Ajwireeg ñoom Abdul Qadir Jilaaneeg ñoom Cheikh Ahmad Tijaaneeg ñoom Cheikh Omarul Fuutiyeeg imam Saasaliyeeg imam Ahmad Rifaa'iyeeg imam Ahmad Badawiyeeg ñëpp Baay Sidi Aji Malik ibnu Usmaan ak maam Abdoulaye Niass ak maam imaamul Madiyu Laay ak maam Cheikhu Canaba ak maam Bu Kunta Njaasaan ak bawuma kenn. ñu ñëw ne ay jaami yàlla lañu nga dikk ne yow diwu mooy yàlla kon daal ñooñu ñëpp dañoo war a tourné nekk say jaam yow. xam nga nit ki da ngay réfléchir boo dee wax. yàllaal sab sëriñ moom yàpp sa moroomi taalibe mënu ko weesu ndax la muy tekki mooy sama sëriñe di yàllaay seen sëriñ. nit ki nag da ngay wax lu yenu maanaa lu nit ñi mën a xam. nun de am nañ lu ñu naqari ndax lu waay bëgg a wax ci yoonu murit am na bunt yuñ ko mën a jaaree waaye nag duñ dégg lenn nag bam naqari ñu ndax ku toll ni yàlla subhanahu wa taala ku am ñàkk teg gi nag di ko utal morom mbaa nga di ko sàkkal keneen wala ay jëfi boppam yi mu jëf nga bëgg koo moomale keneen foofu la ñàkk teggin mën a yem. diine ji nag dañ cee rey Amsatu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. diine ji dañ cee damm bañ a yonent bi teg ci boppam. diine ji ay nit ñoo laxasu woon jag ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasatu badrin di ca xeex. diine ji ay nit a laxasu woon ca xasatu uhud ànd ak yonent bi di ca xeex. ñu rey ci ay nit yi dul jeex. ndegam diine ji nag ñi ko daan samp seen bakkan lañ ca gar ba samp ko ku am maqaamaam mën a rey nit ñi bu fi kenn fanaan tey bu dee dëgg la man de bu dee dëgg la bu ma fi fanaan man Cheikh. tey bu ma jullee tàkkusaan tey laa wax ma julli tàkkusaan ci kaw suuf
ma xam ne am na wax joo xam ne jëri su koy wax ànduma ci tey ànduma ci ëllëg boo dee yàlla rey ñu un point très yow am nga droit bu toll ni wax li nga gëm ñun am nañ droit bu toll ni wax li ñu gëm ñun li ñu gëm mooy sëñ Bamba du yàlla du ab yonent yéeg dafa am fu muy yem mais di ñoqali rek est-ce que ngeen di ñoqali ba fi mu ne nii ngeen di ñoqali ba kañ ngeen jëme ak nun wala da ngeen a yaakaar ne ni yoonu tiijaan mel ngay dégg ay tiijaan ca Tchétchénie di dégg ay tiijaan ca Inde di dégg ay tiijaan ca Algérie di ko dégg ca Nigéria di ko dégg ci Sénégal foo dem fekk fa sëriñ tiijaan yoonu murid daa mun tamel noonu dama ne su ngeen bëggee yàq woote sëñ Bamba bii nu jàpp ci woote bi te baleen yéen de li may wax lu leer naññ la sëñ Tuubaa moom du ku ñuy jënd ak mbindee mu nekk ci kaw suuf waaye nag duñu ko tëkkale kañu bind ba mukk muus mën sa wees nga bëgg a yàllal sa maam su sa maam de yàlla say jaam la ñuy doon di ñun duñu jaamu kenn ku sant Mbàkke yéen waa Maram gépp la marcele du ngeen yàllay kenn du ngeen yenente kenn ay nit dong ngeen nag ñu ragal yàlla dama ko wax ba mu leer ma ba mu leer leen mu neex leen loolu moo am mu naqari leen loolu moo am nañ sàngante si turam moo gën koo gis muy mbër moo gis mu bàkku am na ci kër guñ ko ngembee ku ko weddi laajal maam Maaram ak maam Masamba Caam ma ca Caamen Jolof amul benn taal buy tàkk ca amul ñu ko taal te ngeen a bàyyi affaire bii mu tëdd te ngeen bañ a fontoo doomu adama yi ay ndaw la ngeen am ci réew mi ku nekk Sëñ Tuubaa nga bokk xaritoo ak Serigne Moustapha Sy mu bokk ci daa ji Maalik ibn Ousmane nga ne sëñ Bamba yàlla xanaa loolu mooy sëñ Bamba yàlla ji Maalik gis ngeen nit bu demee ba waxatul waxi nit ñetti nit ñoo war a taxaw ne ko lii nga wax du waxi nit man nag miim gaag faa gaag nuun nga laa cemale dale ko ci baa ba ci siin dugal ma ci araf yépp ma dee tey ndax àddina kenn bëggatu fee ne soo ma nee yàllal sëñ Tuubaa di rey nit ñi nag bu fi kenn fanaan waaye li nga wax kenn àndu ci man loolu laay wax ñëpp di ko dégg sutura nag ku ko mayul sa borom bëgg ñu may la ko du mën a nekk yéen ñoo ñu ko war muy wax ñu naan ay muy wax ngir naan aske yi dama leen di xamal ne 10 millions ak juróom-benn sénégalais ñoo nekk ci réew mi mënu leen ñëw te li sëñ sëriñ bi wax ñun ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg man ngeen a jàpp nag kenn rey ko fenn waaye bu leen xam nag loolu fan lay mujj ak yéen fan ngeen di mujj ak loolu yéen doole de am ngeen ko mën ngeen koy jaay nit ñi bu Macky Sall seetaanee waaye bu dégg wilaaya sëñ Moodu bu fi kenn fanaan reyal ñëpp waaye sëñ Bamba du yàlla bindut asamaan bindut suuf li nga wax àndulu ci nun ndey duñ ko tudd fenn ndax amul kenn ku sa ndey yóbbu fenn ginnaaw bu ma am jaare bu sa jàllee yaayi Sëriñ Tuubaa yéen ñi sant Mbàkke kenn ku ci am lu la sa ndey may amut luñ leen fi war maali sëñ Bamba tax jaara dong nga liggéey ku dul jaara liggéeyoo dara ba daray booloo jeex te ngay wodd ci yoonu murid il faut nous dire la vérité te il faut ngeen def attention nun duñ tudd ndeyi kenn waaye xam nañ ndeyi ñëpp waaye duñ tudd ndeyi kenn li ñu xam it duñ ko wax ba mu jeex ndax wax xam lépp wax lépp jaaduwul waaye daal nit bu amee nawle day xool ci ñoom ñaata mbàkke ne ci Sénégal koo dégg marketing beeg yooyu amul solo bu la yàlla joxee ak wilaaya wannu ko bu la yàlla joxee xam-xam defar nu danoo yàqu yow mi mën a defaree bu fekkee noog yow a yemal fi nu yem doon taalibe comme nun loolu laa mën a dégg sëñ Bamba xam nañu ko xam nañ njaboot ak sëñ Bamba am na yu bari yoo xam ne yii nag da mu ngi bëgg a ëpp mi ngi bëgg a ëpp kat waaw fii la ñu waxoon ne dañoo sëñ Bamba daa feeñu Masamba ca France Masamba dugg roplaan ñëw fii ci Sénégal ni sëñ Bamba ma feeñu ca France nee na bu ngeen watalee Abdou Diouf mooy gañe bu ngeen watalul Abdou Diouf mooy gañe ñu yenoo Abdou Diouf ba biir wex ñu daaj ko ci suuf keroog la nit ñi war na noppi gor su waxee ci rajo ak télévision ñëpp di ko dégg 10 millions ak nangam déggu ko sëñ Bamba fekk na ma France wax na ma nangam ak nangam la nga waxoon ñu dem ba gisuñu ca dara waay ña àndoon ak yow sa war nañoo xelaat sëñ Abdou baax yi da ngay réfléchir yow ci bu kër maaram nga bokk te war ngaa xelaat am na yoo xam ne waroo cee dugg
du sa wàll bu la ci kenn yóbbaale bu la ci mbokk yóbbu bu la ci leneen yóbbu ana kan moo waxoon fii ne xilaafa gi mën naa jóge Touba dem ci beneen dëkk kan moo doon xëccoo xilaafa gi waa kër Sëñ Touba ba wax ko ñëpp di ko dégg kana band yaa ngi ci rajo bi ak fépp ana kan moo njëkk a sàqi ci waa Mbàkke bàyyi Touba di wuti feneen fu muy màggale il faut réfléchir ñun ci réew mi lañ dëkk da ngeen a xamul nag luy bàyyi su ngeen xamoon luy bàyyi kenn du fi tudd bàyyi Sëñ Bamba ñaari doom la ne moo am te fu ñaari doom amee ñaari bàyyi am na Sëñ Bamba nee na ca ikmatu Cheikh Ahmad Bamba al waladu waladaani waladu sulbi waladu xalbi waladu sulbi yarisul maal waladu xalbi yarisul xaal doom ñaar dong la sa doomi ndigg ji nga am ak sa jabar ak doomi xol sa ngëm ak saw meloo lay donn sa doomi ndigg nag sa alal ak sa maqam ak say jaagar lay donn ñun Sëñ Bamba ñu jur xaqiqatan kenn ëppalewuñ ci Sëñ Tuubaa dañoo jur suñu baay jur suñu maam ñu di doomam xaqiqatan di doomi xolam di doomi pas-pasam yëguñu kenn ku yàlla bind ci kaw suuf ak noo mën a sant laa la wax ni la Sëñ Bamba juree la ñu juree te bari na ko sant Mbàkke di Sëñ Bamba juru la ndax mën na laa jur ci deret te juru la ci jikko juru la ci pas-pas juru la ci ragal yàlla juru la ci xam-xam juru la ci maandu juru la ci tos ba tisee boola jeex li ñuy dàqee muus il faut réfléchir li leen xalaat waa Sénégal du ngeen ay dof mbooloo bu ñu àndee ba kenn ka daan yi gàngir yi ña ca des nañ ko fa yóbbu kabana te xam ne daa dof moo gën a noppale di sàng leen ñu sutura ñun taalibe yi yéen a may nit ñi lu ñu wax yoonu Sëñ Tuubaa bi nag mënu leen koo tas mënu leen koo yàq du ngeen ci doon xalifa général ba yow mi diini te du ngeen ci jox ndigal kenn ku dul ñu leen topp te kenn dégluwu leen ci lenn ñi jébbulu ci yéen dong leen di déglu il faut ñu waxante dëgg ku ci am saw yet nag mën nga maa fekk Gandigal rey ma bu fekkee Macky Sall mën na koo seetaan amaa ci wilaaya gi nag bu dee ci diggante ci Sëñ Tuubaa rek la dana wóor man maa ngi diis yàlla génnante bi Sëñ Tuubaa wax ji nga xam ne ñu ngi koy waxal Sëñ Tuubaa waxu ko wallaahi lazi laa ilaaha illaa huwa am na loo xam ne ku ko ñimee am na lu nekk ci yow te xamuloo ko te nag ku yàgg a dund te gudd fan boo nekkee ci dëgg danañ ko xam boo nekkee ci lu dëgg danañ ko xam waaye ñun dëgg Sëñ Tuubaa yi kenn mënut a fexe ba ñu wàcc ko lu toll nii tarafatal ay ni Sëñ Tuubaa nag kenn amul maqaamam waxal ko lu mu waxut luñ la weddi boo nu tëree rindi dañ lay wax may nu weddi la ba noppi geneen di ñu waaye dañ la weddi wax li Sëñ Tuubaa bind maa ngeen noppi Sëñ Tuubaa li mu bëgg wax na ko bind na ko mu ngi ci téere yi ku mënut a wax mi dem Sëñ Tuubaa noppil arab la làkk te arab lan nañu yonent bi la ñëpp ko jàng bis boo ko falsifié tekkee ko lu dul noonu ñu ne la du nii muy Sénégal muy Maroc muy feneen Sénégal nag a neex mu tee ni gi sax boo fi demee boo waxee lu jaaduwul ñu xëppale sànni lay xeer saboté la nga dem fii nag lu waaye wax ñun la askay ba jusqu'à quand askay ba yàlla bëgg a doon nit bëgg a doon yàlla loolu moom mënut a nekk te duñ ko gëm tey duñ ko gëm ëllëg te ñu koy am na ñu koy ruumandaat ci seen biir te bari na bu ngeen yaakaaree nag da ngeen def Sëñ Bamba yàlla pour ñun ñu doon seen i jaam du ñu leen jaamu ba yow mi diini te Sëñ Bamba duñ ko ba yow mi diine te danañ ko teg fa mu teg boppam te xam nañ fa mu teg boppam wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf.